fukki at ak ñett sëy nañu ko. waaye jàkk ndaw si. waaw mariage la. dégg nga loolu. sëy bi am jafe-jafe. ndaw si dem seen kër. comme ni ku nekk di defee rek. loolu olof Njaay di tuddee fay. maanaam daa fay. dem seen kër. maye guñ ko nag baat. ah ndaw si toog ba bis. barkaataati démb barki démb. mu dellu soit ci néegam pour nee na jël yenn ci ay yéreem. fekk jëkkër ja ak xale bu jigéen bi nga xam ne moo indi coow li seen diggante. ci digg lalam. le lit conjugal. bonjour les dégâts. moom nag nangu na ne nee na moo njëkk ne bëreet song ndaw sax waaye jëkkër ji da ko téye. ndaw sa di ko dóor. ñu koy sot. yaram bi nag yónnee nañu photo yi alaaji. naa après naa la koon yaram ba daal xam naa ne nam daggee daal. an doy na waar. léegi nag. animateur nga wax. wala journaliste. man day xaw technicien wala quoi. man daal en tout cas daal lii daal moom xam naa ko ci xanaa jabar ji ci boppam daal waxal boppam nag mbir mi nag nu mu demee moom histoire bi moom mi ñu doon dóor naa ko ba xëy ko dem na ba fa mu nekk ca Pikine fekk ko fa coow li nag aslam la xewe ndaw si nag waa Tëngéej la. waaw foofu la seen. foofu la doon sëy xanaa am déet. famille ban non aslam. ana jabar ji ñu doon dóor. waaw mooy dama amoon sama borom kër. ma am ak moom problème ndax benn jigéen. ma génn dem ñibbi dem suñu kër ndax boobu dama mer. ndax jote nañ ma mer ñibbi suñu kër. ba mu ñibbi suñu kër benn day presque 2 semaines ñëwul. ma leen ma am soxla suy kër ga ndax samay bagage moo fa nekk ma ne naa dem jëli ko. ba demee jëli ko ma fekk ko fa moom ak xale bu jigéen bi ci biir néeg bi. da nga amoon problème comme ni ko olof di waxee nga fay dem seen kër. léegi nga am soxla sa nekk. waaw ma ñëw di jël sama bagage. ma amoon xew. ma jël sama yére yi. ma ñëw fekk ko fa ak benn xale bu jigéen. xale bu jigéen bi taxoon ma mer ba dem. moom laa ko fekkal ci biir néeg bi. lan léegi da nga leen fekk la ñuy waxtaan wala. dama leen fekk ci kaw lal bi ñu tëdd. waaw ma la fekkee ci kaw lal bi. ba ñëwee ñu jóg avant muy jóg sax nee naa ko waaye lii lan la affaire yooyu ma ne ko léegi xale bi na génn ma jël samay bagage na damay dem xale bi ne ma génn ma génn di am yow yaay génn. ñu wax noonu xale bi jóg taxaw wut si ma bi mu wusee nag ma mbéj ko mu song ma xeex ak man moom ko góor ki téye ma. nee naa ko bàyyi ndax man maa ko tooñ ma ne ko bàyyi ma yaa ngi may téye xale bi di ma gaañ mu lànk ne du ma bàyyi parce que man maa tooñ xale bi ndax man maa ko fekk si biir néeg bi téye ma xale bi gaañ ma yàqate sama yaram bi yëpp. yàqate sa yaram mooy lan. gaañ ma daal gaañ ma dagg-dagg yi nekk sama yaram bi mu gàmm ma ci ma mu ko def. ok mooy blessure yi nii. waaw mu gaañ ma gaañ yu metti ba pare ñu génn dem seen yoon mu couvrir gel ba pare génn dem seen yoon ñoom ñaar. léegi déjà que ba tey sa borom kër la. sama borom kër la kay ndax nee naa ko man moom bare naa ci moom dama ne ko dama may baat. mu ne ma amul problème. yow ma ne ma doyee ci sëy bi. lii la ma wax jour boobu. mu ne comme na nga doyee sëy man maa la gën a doyee ci sëy bi. mais li am ba des mooy moment bi nga demaatee sa kër fekk ko ak beneen jigéen ci kaw lal bi jamono jooju fekk ne ba léegi yéen a ngi sëy donc. waaw ndax boobu mayeguma sama baat nee naa ko dama may baat kan ma yemu woon baat mais man nee naa ko woon na ma may sama baat ma ne ma doyee ci sëy ma ñëw ma woo suñu waa kër samay mbokk ñu ne ma ñëwal ci kër gi bu la soxlaa boo fekkee bëgg na ba léegi dina la fekk ci kër gi bu ma ñëwee ñëwul ay mbokkam ñëwuñu man moom décidé woon naa ni pare naa ci ndax dama demoon ba doyal. depuis ñaata at yéen a ngi sëy. man na 13 ans. 13 ans. waaw am ngeen njaboot. am nañ benn doom. fukki at ak ñett nga wax de. waaw. léegi yow bi nga ñëwee fekk leen ci néeg bi lan la da nga leen fekk toog di waxtaan wala. en tout cas ci kaw lal bi laa leen fekk ñoom ñaar. jeex na taat ci kaw lal bi laa leen fekk ñu doy na borom xel. waaw léegi da nga leen fekk ñu sol yére wala. xale bi ma jógee moom mi ngi toog sangu bi xale bi jug na ba sol tubayam. waaw donc xale bi mu jógee dafa bëggoon a xeex ak man jëloon na si suñu décision xeex ak man ndax da ba ma songee dañu ma lii laa bëggoon ci yow bi ma gaañee ba mu pare bay dem dañu ma lii laa bëggoon ci yow daal di génn dem. mais boo ne ma dafa jóg sol tubayam ça veut dire que donc sol woon tubay. sol woon tubay kay jeex na tàkk moo tax may la junj doy na borom xel.
léegi bi mu la gaañee léegi nan nga def. bi ma gaañee dama woo frère am woo sama sœur ñu ñëw assisté ma pour seede. ma dem hôpital def sama faju ba pare def sama certificat médical. fa seede leen yóbbu ci yoon. waaw da nga yóbbu sa jëkkër ci yoon pour adultère wala ndax leen ndaw si gaañ. waaw parce que li mu def. man mënu dëggal bi sax moo xam. mais li mu def moo ma naqari téye ma xale bi gaañ ma loolu moo ma naqari xale bi tamit wax ni ma lii la bëggoon ci man comme lii la bëggoon ci man pourquoi lii la bëggoon ci man lan laa ko def ba mu bëgg lii ci man lan la dégg ci man ba bëgg lii ci man te man xamuma ko mosuñoo gisante mu ne gaañ ma bii la bëggoon ci man loolu laa bëgg a xam pourquoi moo tax mu bëgg koo yóbbu ci yoon. te sànq yaa ngi naan xale bi kon xale la. ah mais naam xale bi jigéen la nag noonu laa ko mën a waxee xale bi jigéen bi. du xale bu ndaw. mais jigéen la. xale bu jigéen laa ko mën a woowee comme ñun loolu lañ tax mën a wax xale bu jigéen bi. mais magum jëmm la. waaw. léegi yaa ngi ne xale bu jigéen bi moo taxoon ngeen am problème ba nga ñibbi seen kër kon da nga ko mos a soupçonné xale bi. waaw ndax dama gis mi génne xale bi jël ay dërëmam yu mu dul defal jabaram di ko defal xale bi ma gis message yooyu ci kanamam. ci téléphone am ci téléphone am mais bi ma ko gisee mu naqari ma wax ko mu weddi ko ma ne ko xoolal sa téléphone mu ne ma comme yaa xool sama téléphone loo gis yow la ma xuloog moom. mu wan ne ma dafa doyal ci sëy bi ndax jëf na ko wan na ma ko wax na ma ko ma génn dem. bi ma génnee dem ñëw su kër gi toog bi ma fa demaatee nag ci la lii yëpp xew. waaw te moom ñeme na yàlla goo xam ne loo wax da koy weddi. mais sa jëkkër tamit nekk na ku ñu ba ñëpp xam. am nañu ko xam te ci réew mi. am nañu ko xam. waaye daal li la mel lay wax li gën a gàtt mooy. man maa ngi seen kaw parce que lii ñu ma def duma leen ko baal. xaw mën na tëju xaw mën na koo tëj xaw moom police xaw man maa moom police xaw ma dañu koy défendre moom police waaye lii moom dinaa ko lijjanti ak ñoom ci yoon bu dee justice am na yoon am na xale bu jigéen bi lii mu ma def sama yaram bi yàq ko ba pare di ma xamal ni ma lii laa bëggoon ci yow dinaa xam-xam yoon am na wala yoon amut. loolu waaw lii kat lii tubaab naan préméditation parce que nekk na lu mu waajaloon. ndax loolu la ma wan ba ma songee xeex ak man gaañ ma ba muy dem lii la ma ni ma lii laa bëggoon ci yow. ni kii nag moo ma téye xale bi gaañ ma mais bu ma bàyyoon xale bi du ma gaañ ndax jigéen la may jigéen ndax ci kawam la ma xale bu góor bi yëkkatee jàpp ma téye ma ni ma ne ko bàyyi ma yaa ngi may téye xale bi di ma gaañ mu ne ma du ma la bàyyi ndax yaa ko tooñ bi ma tooñ nag laa bëgg a xam lan la. moom daf la téye rek mais sa jëkkër domit ba. waaw ndax bëggoon na ma dóor song na ma moom sama jëkkër bëgg ma dóor ndax dama ko saaga ni ko bàyyi ma mu ne ba ma saagaatee di nga xam ma dolli ko saaga mu song ma moom ba ma songee ma ba ma ko ni ko ba may dóor di am problème di nga xam mu taxaw téyewaat ma xale bu jigéen bi nag bi ma téye lu ne dóor na ma ko sama bopp beeg sama loxo yeeg fu ne gaañ na ma ko sama bopp bi sax su ma ko laalee day metti sama yox bopp bi fu ne dóor na ma ko. dem nga hôpital. dem naa hôpital ba wut certificat médical ba pare. mais sa jëkkër si lan lay yëngu. sama jëkkër daal tailleur la day toog ci rajo di waxtaan di wax loo xamante ni gëmu ci dara gëmu ko ci day toog ci rajo loo xamante ni dañ koy invité ci rajo dëgg la rajo ba liggéeyu fa embauché wuñu ko waaye dafay toog di waxtaan gëmun si dara li muy wax ndax li bu ko gëmoon lii mu def tey du ko def ndax sa jabar même bu dee danga koo basax danga koo fase sax te mu jural la doom ba nga ko doon néewal doole si mbedd bi war nga koo dimbala wate na mu fekk nit ba ci néeg ba mu doon sëy ak yow fekk la fa ak jigéen ji Sonko di xeex ak moom jàpp sa jabar bàyyi jigéen ji di ko dóor lii la def. léegi lan mooy sa kàddu gu mujj. sama kàddu gu mujj loolu la mooy yóbbu leen ci yoon ma xam ni justice am na wala justice amul justice dina def liggéeyam wala du def liggéeyam. mais xale bu jigéen bi yow fan la dëkk yéen a bokk koñ wala. xale bu jigéen bi Tëngéej la dëkk bokkuñu koñ Tëngéej la dëkk. sëñ léegi affaire fan la. HLM. léegi da nga ñibbi si fii Pikine. dama ñëw Pikine waaw na samay mbokk fii lañ nekk dama ñëw Pikine fii. waaw pour li jënd sama bopp. ok merci beaucoup. ay waay lii nag alaaj kilifa yi ñoo ci war a dugg ñi leen maye ñoo ci war a dugg balaa mbir mi di jël beneen tournure parce que nag kilifa yi daal xam naa ni mën nañ ci dugg mbir mi sax bañ a dem police wax dama laak di teeree feneen yooyu yëpp nag bu ci amul nag moom moo jur yi ngay faral di gis wàllum fay wanteeg yooyu parce que kii frère am yi tamit dañoo taxaw fi mu nekk nii pour digg gi jib de. non mais ñoom buñ ci dugal benn force. déedéet mais à condition que nag. police def liggéeyam. waaw kay. non
yoon rek. gaañ yi nag dafa metti nag blessure yi nag dafa metti yoon la loi comme dañ ko fee teg yoon ngir mu doxal réew mi ñu situer les responsabilités moom version am lañ am peut-être que gaañu na xamuñu en tout cas moom bosam dañu gis ay blessure am dañu gis ñun te metti na torop metti na xam nga ku ci nekk ñaan nga yàlla sëy am sa néegu sëyukaay mais boo fay jugit nga jóge fa ci anam mu rafet te bañ ci am benn gaañu gaañu mooy lu ñuy wax ne violence conjugale yi que ci côté jigéen que ci côté góor mi ngi bëgg ëpp loxo mi ngi bëgg ëpp loxo jigéen ñi ngi gaañ góor ñi ñi ngi gaañ jigéen ñi te dara jaru ko fi parce que sëy bu waree neex bu waree jeex yàlla tamit nit ñi wax ne pattu dàll la bu waree nopp ba bu waree dagg day dagg mu jeex mais na rafet. waaw daal xam naa ne alaaj daal boo seetloo. temps yi fitna yi bëri na ci néegu sëy. waaw trop rawatina nag jeunes yi rek. démb rek ñu ngi wax unité 3 bu fa am. waa ji ak ndaw si toog ba 2 heures du matin téléphone am sonné. mu jël téléphone bi jëkkër ji ni ko koy waxal góor la song ko jël jamate ba mu xam ne jam jabar ji jamate laa la waxuma la jam benn da koo jamate yu bari ba mu xoolee teg ni jabar ji dee na ndax deret ji bari na ca la jëlee allumette taal néeg ba pour ñoom ñaar ñu ànd dee heureusement ba dëkkandoo yi flamme bi ak xet gi dugg na leen ba ñu gaaw alerté police bu golf ñoo mujj ñëw ubbi bunt bi jël waa ji téye ndaw si mi ngi urgence CTO bi waaw loolu kañ la unité 3 barki démb ci vendredi ci guddi la am unité 3 ko kawteefu yàlla vendredi ci guddi Parcelles Assainies fii unité 3 kawteef da koo jamate ba mi ngi ci diggante dund ak dee ci urgence xam nga yenn mooy lu ñuy wax ni violence bi mi ngi bëgg ëpp loxo man de alaaji naa daal nit ñoo xam ne dañoo am doom dem alaaji boobu benn fitna bi dem ba yegg ci ñoom mais loolu tamit li ko war a indi tam est-ce que loolu tam neen la nit koo amal doom alaaji koo amal doom léeg-léeg ñu def lu mu dul tey waaw moom loolu laa la wax ma ne la non attends est-ce que yéen ñi tamit neen la alaaji duggal foofu léeg-léeg ñu def lu mu dul tey xam nga loolu man lay mënoo ci am preuve non waxuñu bii généralisé non c'est que histoire bu amee histoire la rek ku nekk war na jiital xelam muñ yenn saa yi mais bii moom du histoire xam nga bii du histoire bii moom bu ñu waxante dëgg rek ku góor ki moo tooñ sa lalu jabar doo fa yóbbu sa gel dañu waxante dëgg rek kawlal ba moom éviter ko nag waaw dañu waxante dëgg nag moom bii moom amul cherche di fii ak fii li dëgg ji mooy ku góor ki moo tooñ léegi nag am na ay mbokk wala am na ay xarit na entamé médiation bi mais est-ce que tam takku ko takkul kan gel bee waaw takk ci suuf mais bu ko takkee te siiwalu ko ba tey gel la ko ni ñuy jàppee dafa ndànk mën xanaa nit kee nag alaaji takku ko wala takku ko de xale góor yi am fit bu raw loolu nga naan takku ko de takku ko boo ko takkoon du demee noonu moo tax yooyu yëpp ay détails la rek moo tax il faut ñu damal seen bopp c'est-à-dire mënoo takk jabar mu bees nga naan ko bébé yaa fi nekk mon cœur mon amour ma vie moo noonu ko nax dem mairie ba signé sa monogamie gis nga yàlla juumul te moo ñu bind góor bu amoon ñeent sax du tee bët naan muñ ngoram ak pas-pasam ak diine ma ko naan yemal mais bu amoon ñeent sax noonu la ko yàlla bindee loolu noonu la ko yàlla bindee yàlla ni la kon pour éviter yooyu ku ñu wàccul doo njaaloo waaye takkal ba ñeent takkal ñeenti jabar te sax xam naa ni du la doy waaye am ngeen jaam à côté ngeen jël seeni jaam yi fa in xiftu ala ta'dilu fa wahida aw ma malakat aymanukum waaw léegi nag nga takk mu bees nga naan ko bébé mon cœur mon amour ma vie moo nu naxoon na nax et cetera léegi ni ko alaaji di waxee fukki fan yu jëkk yi mooy bànneex bi li ci des kaani la nga duggaat ci kaani ga léegi commencé gisaat xale yu tuuti yi tubaarkàlla 2002 yii en tout cas doy na 2001 doy na woon détail la dañoo ñëw quelque soit na wax dëgg yàlla gis nga mën a dugal ci